salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu fii ak Feneen œuf à la crème lañ leen indil nen yu neex a neex a neex suñu ingrédients yëpp a ngi noonu ñu bindal leen dañuy jël suñu nen 6 nen daal di ciy def xorom poobar daal di koy fouetter ba mu toj maanaam ba lépp homogène ñu daal di ñëw nag jël suñu légumes yi nga xam moom lañ leen bindaloon yëpp daal di ko ciy def poivron, vert, jaune, rouge, jambon de dinde, oignon vert, ciboulette mi ngi noonu. bu ko defee suñ ko batee ba pare laal ci tuuti gruyère daal di ko yëngalaat tuuti duñ ci yem de lu ñuy def mooy def tuuti huile d'olive ci moule boo xam day dem four ku amul moule nga def ko ci poêle rek teylu ko tëj ko wàññi gaz ba mu tuuti voilà ñu daal di koy sotti ci suñu moule daal di yóbbu ci four bi bàyyi ko muy ñor ñu ñëw jël tuuti ndox def ci benn doomu laaj tuuti oignon vert, tomate, oignon daal di ñëw mixé ko ba mu nooy nepp rek ñu sotti ko suñu poêle laal ci tuuti huile d'olive bu ko defee dañ ciy def poobar xorom benn concentré de tomate demi cuillère à soupe de concentré de tomate tuuti nokkos marinade rouge bi rek daal di ñëw teg ci taal bi commencé ko togg dañ koy togg ba suñu mélange ñor gis nga ko noonu voilà bu ko defee rek lu ñuy def mooy ñëw bàyyi ba suñu mélange ñor gis ngeen ko noonu mi ngi commencé réduire ndox bi ci nekkoon yëpp dañ na lu may def tout simplement rek mooy ñëw jël sama crème liquide daal di ko ci sotti gis ngeen ko noonu voilà gis ngeen ko bu ñu sottee suñu crème liquide ba pare daal di yëngal gis nga ko ba mu homogène voilà gis nga ko noonu daal di ñëw laal ci tuuti parmesan sauce bu neex a ngi nii waay suñu nen yi ñor gis nga ko noonu ñu daal di koy daggate ñëw nag daal di koy trempé ci suñu sauce suñu neexoon te mën nañ jël sauce bi rek sotti ci kaw moule bi mais pareil au même ñëpp a yem gis nga trempé ko ci noonu ba mu dugg ko daal di ñëw servir gis nga ko nga teg quelques morceaux neen jël sauce bi trempé ko ci kaw pour sa mburu mu croustillant rek daal di koy tiim laal ci tuuti parmesan dëkkate ay ciboulette histoire de décorer bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimer soo amee ay question ci commentaire yi la merci d'avoir suivi.